asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi murit yi ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi yeesal sunu jaayante ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xadimul Mustafa fajkatub aajo bi ku am njariñ ki dimbuleekat bu mag bi di yeesal sunu lépp ci moom tey ñaan mu nangul ñu ko di ñaanal saahibul fadila alxalifa borom Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom gën ko fi yàggal te dolli ko ak wér may ko lim bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu liggéey ko te ñu ànd ko ak moom. xam naa dama bëggoon bala ñoo tàmbali waxtaan wi maag murit yi Sëriñ Tuubaa yi fi teew nu jug taxaw sant Sëriñ Tuubaa ba noppi loolu sax buñ ci yemoon day daanaka day doy sëkk ndax fi ne dara lu gën sant Sëriñ Tuubaa moom amutul fii ci àddina ci ñu nekk nii waaw loolu moo tax dañ koo bëgg a sant bu baax santale ko sëñ Xaadim mii moo taxoon dama bëgg nu jug taxaw may wax ñu may aw ñu sant ko ci sunuy làmmiñ suñ noppee sant ko ci waxtaane mbaaxam gi thème bi nag mooy Sëriñ Tuubaa wun morom mooy thème bi loolu laay waxtaane man waaw man loolu laay waxtaane di nit ku ne ak li nga spécialisé wu di waaw man sama diplôme mooy Sëriñ Tuubaa kenn la amul morom man ci loolu le reste dans ma vie benn thème la am ci loolu laay waxtaan nu ne nag mën naa ko wëlbatee waaye loolu mooy sama wax man jërëjëfati Xaadim jërëjëfati jërëjëfati Rasuulu jërëjëfati Xaadim Rasuul yow wóolu yawmal qiyaam jërëjëfati Xaadim Rasuul jërëjëfati jërëjëfe daam Xaadim Rasuul dam Mbakke jërëjëfati Xaadim Rasuul jërëjëfe daam Xaadim Rasuul jërëjëfati Xaadim Rasuul di nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gu tedd gii toog di Sëriñ Ahmadou Mbakke moom Cheikh Mahamadou Fadal moom Sëriñ Chouaïbou moom borom Touba Xadimul Mustafa sunu yaakaari tey ak ëllëg di ko sant bu baax di ko gërëm di bëgg ci moom ci bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa sëriñ bi toog sëñ Ahmadou mii suñ ma tegoon taxawaloon yowmal xiyaam foofu fenn amu fa dëgg dong lañ fay wax yàlla yonent bi ñëpp teew
ñu laaj ma loo xam ci moom dama naan leen ku bëgg sëñ Tuubaa la te su ma ko waxee dëgg lay doon waaye nag mbakk yaayee de bëgg sëñ Tuubaa Cheikh Ibou Diop Almasar dafa waxoon ni sama àllaaxira su ma fa amul woon ay jëf jenn jëf su ma ko fa amul woon ñu ne mu ne bëgg gi ma bëgg sëñ Tuubaa doy na ma fa moom laay def ab yóbbal maanaam doy na sëkk ab yóbbal in lam yakun liya ahmalun li axirati fa inna xubbaka kaafin wa huwa li zaadu moom Masar mu wax ni bëgg sëñ Tuubaa ñett yi moo ci nekk bëgg sëñ Tuubaa am koom la koom mi gën a rëy mooy bëgg sëñ Tuubaa liggéeyal sëñ Tuubaa nag ak kawe la boo bëggee kawe ñëpp saxal dakk ci liggéeyal sëñ Tuubaa as Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine doy na ci sëkk misaal Sidi Ibrahima mu ne dëppook sëñ bi xaritonteeg sëñ bi bàyyee ko sa bopp loolu moom aw yiw la waaye lor yépp nag mi ngi daje ci noonu sëñ Tuubaa mahabbatuhu gunmun wa ixdaamuhu ulan muwalaatuhu xayrun muaadaatuhu dayru bëgg sëñ Tuubaa loolu lay def loolu la sëñ Cheikh Ibou Diop Almasar wax waaye sëñ Mut Jaw Paxa moom daf ni bëgg sëñ Tuubaa àjjana la àjjana loolu nag ñëpp ci teg seen bët fi ne bëgg sëñ bi gu wér sawar sa àddina dafa am àjjanay àddina am sawaraw alaaxira ak àjjana joojee waaye àjjanay àddina mooy xol bu dal nit koo xam ne xolam amul benn stress bëriwul ay njàqare amutug jaaxle alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi zikrillahi ala bi zikrillahi tatmainul qulub ñooñu nekk ci àddina ba noppi nekk ci àjjana ndax seeni xol moo féex jëmmi bëgg sëriñ Tuubaa nag boo ko defee maanaam àjjana la fii ci àdduna yawmal xiyaamit àjjana ngay demaat mahabbatul abdil qadimi janna tadxulu ahlaha min seen jinna ku bëgg sëñ Tuubaa ci nit ak jinne ñëpp danañ jëm àjjana mu waxaat ne bëgg sëñ Tuubaa barke la barke li nit ki di dàq ci kurus ak wér dëgg lu ne ñu naan la lii boo koy def da ngay am xaalis da ngay am barke da ngay am nangam da ngay yooyu yëpp dafa dajaloo ci bëgg sëñ Tuubaa sëñ Mut Jaw Paxa nee na bëgg sëriñ Tuubaa moo may jox barke ci barke yi yàlla di séddale kon fi ne ki bëgg sëñ Tuubaa lépp lu yàlla di séddale dana jot mahabbatul abdil qadimi tuuti barakatun min barakatil muti mu soog a ñëw nag ne jëmmi bëgg sëñ Tuubaa sax laa def wér de faf bëgg sëñ Tuubaa nee na moom laa def wér de waaye li ci garaaw kat mooy nee na fa yàlla may borom arash bëgg sëñ Tuubaa moo fi ngeen ji wér ndax loolu ni nga koy xamee mooy bëgg sëñ bi dafa am ñaari étape bi bu njëkk bi mooy bi dal ñëpp wala bi dal ñi ëpp mooy yëg ko nii suñ ko tuddee nga jooy boo gisee photo bi sa xol sedd yooyu mooy étape bu njëkk bi étape bu ñaareel bi mooy bëgg sëñ Tuubaa ba léegi lépp lu xaraam wala lu sib luñ sib wala bépp safaan dootoo ko def ngir bëgg sëñ Tuubaa mooy dox sa digganteeg loola te am nañu àggoon foofu mën nañ cey joxe ay exemple yu bari loolu tax mu ne bëgg sëñ bi doy na wérd ndax li wérd di def mooy sa xol di dund yàlla di saf yàlla sa xol di amuk leer ngay mën a moytu ab safaan loolu bëgg sëñ bi da koy def mahabbatul abdil qadimi wirdi wa hiya la daa sil arsi xayru wirdi waaye bëgg sëñ Tuubaa protège la muslaay la kaaraange fi ne kaaraange gii ñuy wut bëgg sëñ Tuubaa kaaraange la kaaraange la gu lay aar ci mboolem musiba yëpp waaye bëgg sëñ Tuubaa jalbu la lu lay bijjal mboolem xéewal yi yàlla séddale lépp bëgg sëñ Tuubaa da koy def mahabbatul abdil qadimi takfi sarran wa an jalbil xuyur yakfi day indi ay xéewal di sànni ay lor bëgg sëñ Tuubaa loolu lay def loolu mënuñ ko amee ci dara lu bëgg sëñ Tuubaa léegi nag loolu mooy li gaa yi wax ci moom ne bëgg ko loolu lay jariñ léegi nag moom yi mu wax ni bëgg ko loolu lay def
moom sëñ Tuubaa ci boppam nag léegi yi mu wax ni boo ko bëggee yooyu ngay am. dafa wax ni yow yàlla jéggalal, yàlla mi jéggal sax la wax, yàlla mi jéggal ba noppi kon fi ulumaat la, afa fi ulumaat la, yàlla mi jéggal sama waajur wu góor ci niñ ko mën a waxee, ndax fi mu jëm ëpp na loolu fi ñu jëm nii. fi ne loolu tàmbali wax ji waaye damay yéeg de yow mi jéggal sama waajur wu góor ak sama waajur wu jigéen, yaa man afa an walidi wa ummi wa man yuhibbuni, kon képp ku bëgg Sëñ Tuubaa da ngay am ak njéggal. wa man yuhibbuni ku ma bëgg bi xëyri xam mi, yàlla jéggal na la sax la wax, jéggal na la fi ne ku bëgg Sëñ Tuubaa am nga ak njéggal. te li gën a jafe mooy njéggalu suñu borom tabaaraka wa taala, loolu dañ koy am ci bëgg Sëñ Tuubaa, loolu nag waxi boppam la. bëgg Sëriñ Tuubaa ku ko def da ngay am wërsëg ba pare suñu borom da lay jéggal sa bàkkaar yépp. wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farsuq hudan aw maala, waaye ñaar ngay am nag, da ngay am alal ba noppi am ak njub, te jub moo gën a jafe. alquran la tàmbale suratul baqara ba minal jinnati wa naasi benn baat la ci yàlla bëgg nu def ko mooy hudan. hudan jooju sax sëñ bi daan ko maye léeg-léeg, waaw daana maye léeg-léeg taril nga ni alif lam mim dalikal kitab laa rayba fiihi hudan, mu la hudan rek moo am solo ci alxuraan te def naa ko ci yow. may sëñ Tuubaa fi ne ku la gën a bëgg sëñ bi moo la gën a jub. gono yi ngay gis nii maanaam gaa ñi gono yu murit yi ngay gis da ngay gis koo xam day bàyyi ba bàyyi loo xam ne araamut si buñ ko a sëñ bi bàyyi ba bàyyi loo xam ne araamut du lu araam du luñ sib nga bàyyi ko. maanaam ci misaal sol pantalon salapet nii salapet sol ko araamut si buñ ko te murit yu bari bàyyi nañ ko fi mu toll ñëpp ay caay la ñuy sol ngi te loolu jubluñ ci dara lu gën a fegu gën a bëgg saytaane daw leen. ndax am na nit nu muy soloo maanaam fi ne coluk murit buñ jàpp ne col gee rafet nii waaye coluk murit day dàq saytaane. Sëñ Tuubaa lu garaw la fi indi maanaam colam gi mu fi indi rek day defare col gi, coluk murit day dàq saytaane. fi ne am na nooy soloo nii taxaw jenn jigéen ñi ma wëraa fekk nga taxaw mu lay jox loxo ci gàttal rek. am na nu nit di soloo nii yaay ubbi sa kanam dégg xëy ba bi yàlla def ci yow nga dindi ko nii, waaye boo taxawee ni sëmm sol ab baylaat kaalawu jël am laa fa teg ca solom sa takk sa maxtu taxaw sol sa daal yu njool amul jenn jigéen ju la ñemee fekk nga taxaw mu jox la loxo. kon jëmmi col gi li taxoon Sëñ Tuubaa bëgg nuy muritee col gi day dàq saytaane. am na Cheikh Ibra Fall lamp babil muridina bay sa bigi Kumba Fall Amadou Fall Seer Ndiaye biram njëbbu ma ca ngaay góor jëpp bàyyi laa la Fall maami Cheikh Modou Fall Fall toxor ak mbambaan gi wékkuwóolu gi daj dëpp gi maami góor ñi jigéen jëkkëri góor ñi sëriñ ci dafa génne kër Seex di dox di ñëw seen ak gone muy dikk mu ne ko nootu defe naa mu ne ko seeni kan mu ne ko hee doom niru nga murit di yow xanaa murit nga mu ne doom niru nga murit ñu ne tekk mun leen yawmal xiyaam niru gi murit la sëriñ Bamba yi jëkk a fay. niru murit nii rek yàlla da koy fay niru murit nii solu ba jekk niru ab murit. sama baay moom wax ni sëñ Fallu Mbàkke moo ko wax ni maanaam àjjana Sëñ Tuubaa warul na leen ko da ngeen ca dem waaye li ngeen ko mënatu leen koo fay dañu mënatu leen fay Sëñ Tuubaa ndax ku la warul àjjana mënu koo fay waaye li ngeen koy fayee mooy fexe leen ba fu ñu leen gis ngeen niru ay murit. kon murit warta jéema niru dara lu dul murit du arab lu murit du tubaab lu murit du anglais lu murit du dara lu murit day murit lu loolooy li wér. kon nag bëgg Sëñ Tuubaa bokk na ci loolu li sëñ bi waxal boppam ne bëgg ko da ko def waaye leneen lu gën a garaaw lu yéeme loo xam ne ci bëgg Sëñ Tuubaa dong nga ko mën a amee muy alxuraan dafa wax ni waaw mu gën a yéeg waaw alxuraan dafa wax ni yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun. xam nga alxuraan junni yow ma yu manqué benn ci nekk yëpp bis penc lay teg tele te benn bu ci nekk lam cay teg neexut. fa amma lasina waddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adaba bima kuntum takfuruna wa amma alladhina abyaddat wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khaliduna. soxna yi ñu may ñu tuuti ak kii. alxuraan dafa wax ni yawmal xiyaam buñ dekkee ñi texe ñëpp seeni xar kanam day leer naññi ña seeni xar kanam leer nag ñooy ña nekk ci yërmande yàlla
waaye mboolem ñi seeni xar kanam weddi lëndëm muy ñu weddi woon ñooy nekk ci mbëggunum yàlla wala ayaasu billah te leer googa leer gu jafe lay doon waaye Sëñ Tuubaa ne bu ñu fa tollee képp ku ma bëggoon ñi ma bëggoon ñëpp seeni xar kanam day leer naññi bis ba xar kanam yi way texee nga xam ne ku texewut sa xar kanam du leer Sëñ Tuubaa nee na buñ ca àggee ku ma bëggoon sa xar kanam dana leer naññi wajhu lladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi suada tabyaddu wajhu lladi xar kanamu ki nga xam ne yuhibbuni dama bëgg mën Sëñ Tuubaa yabyaddu dana leer naññi yawma wujuhi suada tabyaddu bis ba nga xam ne xar kanam yi way texee doo ngay leer. sëñ Bousso bi ñu ngi lay siyaare bu baax tey jéglu dañ ko seetlu toon waaw ni ma koy waxee sëñ Ahmadou mii dama bëgg sëñ Tuubaa dama bëgg ñi sant Bousso ngir Sëñ Tuubaa dafa bëggoon soxna jaara ñu képp ku sant Bousso ñu bëgg la ci loolu kon nag ñu ngi lay siyaare bu baax Bousso Bali waju la si yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi su'ada tabyaddu loolu secret la boo xam ni ci bëgg Sëñ Tuubaa lañ koy amee mën nañ ko topp waaye nag beneen bi ci ne sëñ Ahmadou mooy fi ne ku baax ku ne da ngay bëgg Sëñ Tuubaa waaw Sëñ Tuubaa nee na bépp jaam bu baax day bëgg ci man jaam bu baax la wax yàlla jox na ma yu baax yi waaye bépp jaam bu baax day bëgg ci man fi ne képp ku dul bëgg ci Sëñ Tuubaa baaxoo maa la ko wax man ku koy waxaat buñ la nee foo ko dégg neel Mouhamadul Bachirou Gaye moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa moo ma ko wax bu yegsee ci man bu ma laajee yow foo jëlee sa wax ji man la Sëñ Tuubaa moo ko wax jaada liyal wahaabu bil masaalihi masarratan li kulli abdin saalihi li kulli abdin saalihi nee na yàlla jox na ma intérêt yi yu baax yi ba noppi def ma may mbégteem bépp jaam bu baax abdun saalih bépp jaam boo xamee ne xayru abdin saalih la kooku du mën a bëgg Sëñ Tuubaa moom ba ci jinne yi koo ci gis bëggul Sëñ Tuubaa gëmut yàlla mais jinne yi gëm yàlla ñépp seen xol Sëñ Tuubaa ci nekk sëñ bee ko bind qad waddanii man amanu min jinni li wajhi baaxin kaana lii bil man ni dañ maa bëgg ngir jëmmi yàlla yemuñ ci sax waaye jinne yi maaseeg sëñ bi jamono taseeg moom te gëm yàlla ñëpp mooy seen sëriñ kon jamono yi Sëñ Tuubaa amul jenn jinne ku fi wax ne am naa taalibib jinne na la wóor ne tuuma topp na ndax jinne bi yéefar nga am moom waaye jinne yi gëm yàlla yëpp Sëñ Tuubaa seen sëriñ nit ñee fi ne di dof doolu rek ñu naan kii fii la bokk faa waaye jinne yi moom bamba mbaa bandi lañ def ay xaaj lañ def ñii dooni murit ñi gis gëmuñ kenn bi ya taallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimoo moo tax problème yi nit ñi am jinne yi duñ ko am dañoo teel a nangul Sëñ Tuubaa moom bi ya taallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimoo te kaay ma wax la dara mbaa yëg nga ni malaaka yëpp bu dee malaaka moom ñëpp a ci yem malaaka yëpp a gëm Sëñ Tuubaa yëpp a bëgg Sëñ Tuubaa malaaka moom ñëpp a bëgg Sëñ Tuubaa amul exception kay amul genn kuréelit yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim li wajhihi maa falaahin laa yarim nee na malaaka yi yàlla yu tëddi dañ maa bëgg ñoom ngir jëmmi yàlla kon bëgg Sëriñ Tuubaa day loo xam ni képp ku ragal yàlla it Sëñ Ahmadu képp ku ragal yàlla it bëgg na Sëñ Tuubaa képp ku ragal yàlla fi ne bu la neexee boo gisee ku bëggul sëñ bi mën na la waat ci yàlla ne yàlla moom ragalu ko moom bokkul ci al muttaqoona yi man maa la ko wax di jàngkat Nuur Daarayni yaa ngi nii toog di Nuur Daarayni yéen ñi koy jàng gisu leen ci wa indaka ij'alnii suruural muttaqiin yàlla moo ma def may mbégteem way ragal yàlla yi ñi ragal yàlla ñëpp may seen mbégte kon ku béggul ci sëñ bi ragaloo yàlla moom Sëñ Tuubaa ko wax maay mbégteem way ragal yàlla yi fi ne sururul muttaqin ci turi Sëñ Tuubaa la bokk mbégteem way ragal yàlla yi wallahi waaye nee na sama dund nag mooy mbégteem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp sëñ bi nee na ak li koy bégloo mooy sama dund man wajal xayaati busharan lil muntaqa hadis ak alquran sama dund mooy seen mbég ñoom ndax da koo ñaan yàlla mu may ko ko wajal bi jaahil Mustafa xayaati masarrat alhadisi wal ayati
waaye jëmmi malaaka yàlla yi ñoom boo leen laajee lan moo leen di gën a bégloo ñun la xasida sëñ Tuubaa yi waaw malaaka yi ci xasida yi la ñuy noos di moo waj'al bihi xatti sururan abada li jumlatil amlaaki yaa man ubida waj'al bihi xatti sururan abada li jumlatil amlaaki yaa man ubida moo tax booy daaj malaaka yi bég yonent bi sax astaghfirullah ma ni sax yonent bi daal ci mbindum Sëriñ Tuubaa la ko yàlla yi bégloo moom daf ni sama mbind mooy bégloo yonent bi waaye xasida li tax mu garaaw mooy day benn bal boo xam ne ñaari picc lay jamandoo xam nga mooy yan ñaar booy jàng xasida yonent bi day bég iblis de mer ndax ñaar yi duñ daje mënta ne mbégum iblis ak mbégum yonent bi duñ daje mbégum yonent bi fu yonent bi bégee iblis mer na fu iblis mere yonent bi bég na sëñ Tuubaa nag ne booy jàng sama xasida yi instant bi nga koy jàng yonent bi moom mbégte lay àndal waaye iblis moom dukki di daw rek lay def ndax nee na xam nga kënu yii gars yi di xeexe char de combat yii boo ko tiiree woon aw yoon ni muy seeyee nee na ni sama xasida yi di def iblis moo ko ëpp doole kitaabati tubashirul musaffaa wa inda iblisa tafuuqul midfaa wa inda iblisa tafuuqul midfaa kon sama mbind day bégloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla sun borom tabaaraka wa taala li muy reeloo yonent bi nga xam ni tey yàlla dafa bëgg yonent bi waaye su koy bégloo di ko reetaanloo neen sama mbind la koy reetaanloo adhaka rabbiya adhaka reeloo na rabbiya sama borom rasulullahi ci lan la koy reeloo bi xattiya ci sama mbind waaye sama mbind mi nga xam ne al muxsi addu wallahi mooy gàccaal noonu yàlla bi di iblis xasida moom sëñ bi xasida yi sëñ Tuubaa yi mooy posenu kàccoor yëpp saay-saay yëpp xasida mooy seen posen xanaa xamoo boo dëkkoon ci immeuble nii ay saay-saay nekk fa nga bëgg ñu génn ñu sonal la bu leen wax dara bu fi ne di xuloog ñoom ñu lay yab yow del jàng xasida rek dañuy xëy tuxu ñoom ñëpp boo dëkkee ci koñ kàccoor ja dañuy xëy tuxu fu ñu cay jàng xasida moom kàccoor yëpp parce que mooy seen posen kitaabati kabbatatil fujaara wa fi sabilillahi lan ujaara loolu nag moo ci gën a neex moom nee na yoonu yàlla moom rawante wu ma cee kenn sëñ Tuubaa waaw wa fi sabilillahi lan ujaara sëñ Bay Jaxate way ndax moom bu sëñ Tuubaa bindee rek moo ko sëñ Musaa ku ko njëkk jekku wala Seex Jàmba Jaara waxi wax sëñ Bay Jaxate wax ay wax dañ ni sëriñ bii muy sëñ Tuubaa mii ñu naa mu ne kenn la man ci loolu laa spécialisé wu sëñ Tuubaa amul morom maa ngi ko jàngee baynal masjidayni diggante jumaay Tuubaa ak jumaay Njaareem fi laa xam ne sëñ Tuubaa amul morom baynal masjidayni laa spécialisé wu ci ne sëñ Tuubaa amul morom. ndeysaan jërëjëf kontaan sëriñ Tuubaa sëñ Bay Jaxate way ma wax way wala ma bàyyi noonu maa ngi yéeg nag. sëriñ bii kenn la nga ni sëñ Bay Jaxate rek tekki ne maasam mës la am te du am maasam mës la am taxawal foofu mooy ku mel ni sëñ Touba avant sëñ Touba kenn mës a gis ku mel ni moom nga ni kon day bay bon comme la avant la passé moom ku mel ni moom gisuñ ko xaaral ñu góorgóorlu ndax lii bëgg a dikk sëñ Bay Jaxate ne déedéet yow itam nag defal ndànk te du am way wee àggugut bul sonn du am doog gis nga ni nu yëf yi demee sëñ Bay Jaxate ne la moo jiitu sang ya déglul wax ji way yi dee leen ko settantal olof fi ne olof ni ñu war a settantale arab la ñu war a settantale olof moo jiitu sang ya kon sëñ Tuubaa ñim jiitu du yambar yeeg dee fekku fi ñu doon toon dara mu jiitu leen de xanaa xamoo fi ne sëñ Tuubaa boo koy waxtaane nii boo amoon jot gi dëgg ak temps bi da ngay waxtaane gaa yi yàlla yi waxtaani seeni cër xam ni gaa yi toll nga xam ni daa Mbàkke mii daa amul morom waaye gaa yi ay jàmbaar lañu woon waaye moom nag du seen morom moom yàlla dogal loolu ma wax ko de li ci gën a neex mooy ñi ma koy waxal gëm nañ ko ñoom man damay faral di wax ni bu may waxtaan ci sëñ Tuubaa léeg-léeg sax nga dégg naan la ku ne la boo waxtaanee ndax mu gën a yaatu dama la man wàccewuma sëñ Tuubaa ngir bëgg ko comprendre laa wax neexali wu ma ko kenn di ku mën a yéegal nu dem ne fi ma ne ku mënta yéeg nga resté waxtaankat yi bari na nga seet ko tollool niveau ngeen déggoo man daanukat yi laay waxal ndax man daanukat laa man
moo jiitu sang ya des fois dégg ak yi nu gis léegi dégg fi am ak gis sëñ Bay Jaxate ne la koo dégg nga xam da nga koo dégg mooy ñu ngi fi fekkul ñëpp te gisoo leen wala koo dégg te gis ko koo ci man di gis na nga xam ne sëñ Tuubaa du moroomam daal di ciy teg ay wax nag ay wax lii ay wax la moom daan ne mboolem sëriñ bu ko def maasit ba ñu ma de nee na moom d'accord na amul problème waaye defal lii may bëgg a wax soo ko defee rek d'accord naa mboolem sëriñ bu ko def maasit na sàkk ku mel ne seex ak ay Ibra Faal ak Ibra Faati nu gis képp ku jàpp ne nag sëñ Tuubaa sa moroom la nee na da ngay wut ku mel ni Seex Ibra Faati yow yaa koy defaral sa bopp nag yaay créer ku mel ni Cerno Cerno yaa koy créer boo góorgóorloo ba noppi mun la da ngay wut nag ku mel ni Cheikh Ibra Fall andi teg ci wet gi ne Cheikh ak ay Ibra Fall ak Ibra Faati nu gis gaa yëpp maase ci ne ko loolu mënta nekk déggal li sëñ Bay Jaxate di conseiller gaa yi yàlla yi munu leen a andi ku mel ni Cerno Ibra Faati defar ko ba mel ni mel defar Cheikh Ibra Fall ba mel ni mer ñu ne loolu moom wax dëgg yàlla lot nañ ci mënuñ ko mu ne kon kaay ma wax ak yéen nag sëriñ si yéen a ngi nii moo amul problème te ngeen xëy daje bis ñu ne ko daje ngir lan mu ne da ngeen di dikk def nii nu def ñu ne ko nu ngeen def mu ne jébbal ko seeni kurus ñu ne ko suñ kurus yi nga xam ne suñ diine jeeg suñ wërsëg mu ne déedéet loolu amul problème am na fi day yokku diine moom sëñ Tuubaa xam naa ko diful wërsëg di guddalu fan tey fekk lor ak kër ak tartar daan ne ku weddi nag na mus man wóolu naa ki ma àndal ma musal rek yow wóolu naa ki ma àndal ku weddi na mus daan ne ku mus nag ku mus musiiti ko sëñ Kendal fexe nga ba fu ñuy jëwee sëñ bi rek nga dikk ah man de sa mbir jaaxal na ma itam nag noos gi yaakaar naan di nga ko tardé tey rek toogal nii daal ci teg ne ku mus musiiti ko musiiti mooy li nga mus rek mu neex nii sëñ Tuubaa mooy koo xam ne booy mus rek ne dolli ma xanaa xamoo nit ku siburu nii nit bu siburoo ñu di ko forcer li mu bëggoon di ko jox neexatul ci moom liñ lay forcer nii di la ko jox ab xale nii sax da nga koy jox ab siro di ko forcer ngir mu naan ko dafa neexut ci moom moo tax sëñ Tuubaa boo koy jox nit du jërut nga naan ko mos déedéet da nga koy teg nee rek fexe ba mu xeeñtu ko maanaam moom mooy daw naan ko ndax dàqal mu naan olof nee na marut naan na ko ba dem moo mar muy sëñ mag bi ku mus bu siiti ko ngir suukar la waaju ko mus loolu nag misaal la ñuy neexitu sëñ bi ñu gis ni suukar moo gën a neex ci neex ndax mook lem rek ñoo demoon final ci wàllu neex waaye li yàq yëf ya mooy lem dañ koo laaj ne ko looy saf biñ dikkee suukar daa taxaw ne ko yow lem nga ni yaa ma gën a neex mu daa mu ne ko looy saf mu ne ko man suukar laa saf match bi tas ndax ndekete lem moom su kay moom la dimbali ko ba saf lim saf léegi nag moo tax mu ne ku mus musiiti ko ngir suukar la waaye lem mi neex sëñ Tuubaa ko gën a neex bi'tu wa tubtu wa ghazaltu qasla wali halawatan tafuqu asla ilayya qudta mukhjilan li asali ku mus musiiti ko ngir suukar la waaju ko mus daan la musiiti faw mosal wóolu naa ko mosal daan ne bul faale yow ku la xas lancer défi amul problème ba tey de mi ngi ci amul problème ji léegi ku fas ni Bamba mii may waxtaanee sa maasum baay la dëgg jugal ànd ak sa jëmm te dem làmbar na boo ko defee delsiwaat fii nu gis dammoo sooxoo jaale wuñ la say bokk amoo problème bi ngay dem newoo kañ laay dem waxoo kañ laay dëpp tegoo tin tegaloo la tin tëddoo tibboo delsiwaat fii moom loo waxti d'accord nañ loolu mooy yi nga xam ne teg nañ ko sëñ Moussa Ka sax dañuy man teguma dara sëñ Bay Jaxate moom dañuy ku fas ni Bamba sama sum bàyyi la sëñ Moussa Ka daan ne sax li gën a gàtt mooy sëñ Bamba mii du seen mappandoo man néewuma laan naan la defal dara li ma leen di xamal mooy sëñ Bamba mii du seen mappandoo du seen maas na ngeen déglu mbindam mii borom aras maas pirim jës mu ma lam wax danaa ko njàmbaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di rambaas sëriñ bee jaraway Mbakke moo yoo taas damaa yëpp ci saxaaram tëlaa jumay paas
sëriñ bee ka niroog Moustapha ba ci móol te deexul wangulun seetaxul ba gi njool sa gaayub ti ji gàtta yi na muy jateg maar tabaatam dañi collet bari téemi la xayaar rëyuloon tiwtuloon gàttuloon ba dim duuñ bu daaree du ko kekkal daa saxoo muuñ dax ku xoo ba bisanaa yow sara layla aw siraaja salaamin la naara layla da daa muru di yor yatti gaala yu joor rawaan yaa nga ko daa féete wala nday joor bu mburaay ba ni mel xet sikkim ba ni laas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas te xeesul ba ni peccit faful di aw ñuul yaram waa gara tax mel ni jaani ngolol dafa rafet sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Mbàkke sëñ Basiru Mbàkke maa ngi murid yëpp Mbàkke waaw yaram waa gara tax mel ni jaani ngolol sëñ Tuubaa ku rafet la neex a bëgg li mu wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wal wajhu maahil ghumami yàlla da ko fay ci jëmmam ji moom sëñ Tuubaa loo jàq loo stress loo jaaxle boo xoolee jëmmi sëñ Tuubaa sa njàqare day rët da ngay yëg ni njàqare di wàcce ba jeex tàkk sëñ Tuubaa day wuññi njàqare loo tiit ci sa aajo boo ci yaakaaree kenn ku dul sëñ Tuubaa mu la jël la moom aajo joo maanaam kenn koo ci yaakaar ku may sëñ Tuubaa nun ñii ndax suñu borom moo nu bind yor suñuy xéewal lépp ci yàlla nekk du ko jël jox ko sëñ Tuubaa sëñ Bay Jaxate wax na lu garaaw de sëñ Bay Jaxate lii may bëgg a wax na lu garaaw de yàllaa fi nekk bismillaah jàmm yàllaa fi nekk la wax te nguuram gépp boole na ko fab jox ko moom sëñ Tuubaa muy séddalee kay toppatoo ko amal ku bëgg a tabbi te jaaroo buntu kuy tabbi fooy jaar ci buntu loolu tax sëñ Bay Jaxate ne ku bëgg a tabbi te jaaroo buntu doo mën a wéy kon buntu bi yàlla bi bu gaaw bu leer bi mooy sëñ Tuubaa daan ne ku nam ma tabbi na dem neexal mu dal di ubbil ku bëgg dara ci yàlla demal neexal sëñ Tuubaa jaloog waxtaan defi yëf nangam sukkuraam jébbulu jàng xasida mu ubbi la bunt yi mu teg ca ni ku rëy lu jàpp mooy kuy ngandlu ba doo jug dem ca daam neexali ko ngemmul wayaani te bul séenooti mukk ndimbal kuy rëylu ba demoo sëñ Tuubaa neexal ko doo am dara ci yàlla yow daan yi ngeen bëgg ci moom la ne moo ko man kuy wut alal aku nit ak barke na nga ko gisi gis ko ci pet moom amut sax ci mbooloo mi amut problème yooyu moom yow gis ko ci pet rek moo xanaa xamoo Sénégal gi bari na ñoo fi gis nii ñu nekk seen kër baay nii di ko toj ñu naan barab sàngam boo fa demee diwo fa ëpp mbooloo te bokkul ci tarixe bi daam la gis guddi la ñëw njaareem daam jox ko yëf yi moo da nga yaakaar mbir nekk na fenn tabaax te Sëñ Tuubaa defu ko fa ku yut alal aku nit ak barke na nga ko gisi yàllaa ko def mu di kay folli mindeef ak a fal yàllaa ko def mu di kay folli mindeef ak a fal Sëñ Tuubaa ni mu mën a fale la mën a follee ni mu sañ a follee la sañ a fale ku yut alal aku nit ak barke na nga ko gisi yàllaa ko def mu di kay folli mindeef ak a fal kon li ma leen wax léegi ne leen bëgg Sëriñ Tuubaa li muy def ci nit ki amul dara lu mën a def lu toll noonu sëñ Ibra Joob yegg na ci ne ko maanaam bu dul woon ak yow géeji leeri yàlla yi géejug sopp yàlla ñun duñ ko mos antal mbakki alladi lawlaaka ma sharibat qulubuna min buxuuril asqi anwaara loolu tax sëñ Bay Jaxate ne ko sëriñ bi man su ma doon fab ay médaille di la jox moom la lu rëy lay wax jox naa la buur yàlla ak yeneen ba jox gu rafet sëriñ bi man su ma doon fab ay médaille di la jox naa la buur yàlla ak yeneen ba jox gu rafet te doonte sax mënumaa jël ñii itam di la jox naa la saa yéeni jëppit ci ñii bu rafet fab muuminoona ya teg fab muslimoona ya teg fab muhsinoona ya teg ak cant ak ngërëm it ñëpp lañ tayle fi mu toll nii sëriñ bee di saakoor ak sama julli faawu man bu ñuy woor a koy jullee ko ma wér du ma ëpp ko man te def naa ko muy sama xam-xam ak sama diina it samay solo jàllul Bamba yam naa ci moo fi gën sama bëri man dootu jëm ci lu dul mbiram lu dul jëm ci moom ak mooy la tag mooy farul dagan damaa lott ci def lott ci bàyyi moo waral ma jébbagoo sa mbir génn ci dowe def ki fen ku lott dafay boole mbiram jox ko man
mu far ko defar moo gën di yàq ka wax lu bon. tey suba damay xool Muxaddamaat ba yàgg ma gis benn baat bu ma neex muy laa ara saraa seetluwuma ko woon mooy man du ma nërmeelu Sëñ Tuubaa nee man du ma laal suuf alallahi man li xaada bil Mustafa saray tawakkaltu abdan xaadiman laa ara saray alallahi man li xaada bil Mustafa saray tawakkaltu abdan xaadiman laa ara saray alayhi i'timaadi radiyan anhu qaadiman li abdin bihi asra wa qad jaawaza safay wala ngeen di reetaan moom kay fii neex nga dul xam waaye day neex rek sunta mën naa leen bu ngeen bëggee ma mosal leen ci jës bu ab daaj ji sëñ Cissé mën naa mayee ci jës bu may ci sëñ Cissé man xam nga yu bari mën naa ko sëñ Tuubaa sëñ Ahmadou Manko sëñ Tuubaa bu bëggee nga waxtaane ko nii li muy jëkk réglé mooy day fexe yow ay problème yi dépense yi gars yi am yëpp xamoo gis na bari na koy contre yoonu murit nii maanaam jàng ak lépp di daa yoru dara rek waaw yooyu day am moo tax sëñ bi day réglé yëpp lay réglé ne la boo demee bul faale kan yow nekkal ci man rek may dolli lépp sëñ si sëñ ji waa xaaral ma sëñ ji ba pare antal karimul lazi awidaka rumehu ya xayra dinadani afdal subuli antal karimul lazi awidaka rumehu يا خير دنادني أفضل السبل كل بداء رسول إلا إمالكنا علي خير زلات منك عن قبله وربان سامي جودا وتكريماتا ولا جود لعنه يا مصيب العلن دم النساء إلا زي زمام خدا ولا جود دنه يا مصيب القلن زواك اللم أرجو في سر وفي علن بحق وجهك حقق لي رجاءنا يا رب كل وهم عبر الله لي عمل زمست بجاء عن منتهى عني جل وسلم المختار الكرامة عباسرا نبي النصر أفضل الرسول أكبر جذب سñ Mayib wala sëñ وكمل الورى خلقا وخلقا زهرا والمثل خات لم يرى ولن يرى في الصيام أحمدنا رحمتنا حامدنا نعمتنا محمودنا فراتنا والجود مزور الديام إني أخاطب الجميل مصليا على الرسول مسلما
على الوصول بإذبي في كلمي صلي على المداسر خير الورى المبصر ماهي الفير المتاري والي وسلمي بعنا مواهب وهو النفيس فلا تقيس وهو الرئيس للأنبياء شمس الشموس رأس الرؤوس خير الأنيس للأولياء شمس الشموس رأس الرؤوس خير الأنيس للأولياء صفا صدوري ديودوري بدر البدوري بعد الدياء خيس سكوري ليس كفوري نافي نفوري مبدي خلاي kon nag ñu waxaat ay kàddu ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa nee na yàlla alwahaab turam wi muy wuyoo ci wahaab jox na ma loo xam ni ku dul man ñee nga ma ci fi ne ku dul sëñ Tuubaa rek ñee nga sëñ Tuubaa waaw loolu la waxaaw nee na yàlla may na ma loo xam ni ku dul man ñee nga ma ci man maay wax ni ku dul moom doo moom nag ñëpp mën nañoo garaaw waaye kenn du sëñ Tuubaa moom ana la nil wahaabu maa yaxbituni fihi siwaaya xaatinan li watani ana la nil wahaabu maa yaxbituni fihi siwaaya xaatinan li watani nee na sëñ Tuubaa nee na yàlla jox na ma xam-xam yoo xam ni ci man dong nga koy gis man daal musi su koo gis kenn ci kenn avant man après ma ne duñ ko gisaat ci keneen illa yaqaada allahu ilman lam yura li gayrihi wa li siwaahu lan yura fi ne booy jàng xasida yi ni muy neexee nii nga gis ndaxu bi aruut bi nangam sa yax badu fi ne boo gisee mu dëgg gën a dëgg ñëpp nax woog aruut ak nangam moom nee na yàlla moo ko jàngal naxwu sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ko jàngal aruut maanaam dañi ki yónni woon alxaysum mooy jibril ki ko yabaloon ci yonent yi kooku moo ma yeggeewal xam-xamu naxwu ak aruut yulximu nii mursilu dil xaysuumi an naxwu wal aruut bi lusuumi nee na yàlla moo ma wommatal xam-xamu naxwu ak aruut moo ma wommatal wesar ak way moo tax way sëñ Tuubaa bukkut ak way kenn illa yaqaada naxwa wal aruuda man qaadalin mansuura wal farida wal xarida moo tax nee na alxadratul qudsi tàggkat yonent bi yëpp waaye nañ may déglu ngir jëm sëñ Tuubaa dañ ko fay fekk di andi seeni tagg di ko dégtal mu di ko dégg waaye nee na ku yor say way su ma nee jaas ci xadra ba da ngay jël way yi denc ko ngir am kersa ne dikk na de kenn mënatu fee wax lu neex ngir moom bay bon ñu denc ko ba mu dem yadubu naxwi ka aruuti wal bayaan an xadratil qudsi ahlal hadayaan moom kay way waay yor kax bu mën naa way xasaan mën naa way buusayri mën naa way waaye way waay yor boo ko andee booy sëriñ Tuubaa dikkee ñëppay déglu moom way sëñ bi seetal bayit yi billaahi lam yaati walay sa yaati xalqun kamis li sayidi saadaati bokkut ak billaahi lam yaati walay sa yaati misla boni abdillahi del ayaati tagg yonenti loolu mënoon naa tënk bayit woowu mënoon nañ ci am kenn bañ a taggate yonenti bi ndax kenn dootu andi lu ko gën a kawe maa ngi giñ ci yàlla tey giñaat ci yàlla nii du dikk mbindeef mu mel ni sangub sang yi di yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax bi mu nee yonent bi ca rañaan ma dama lay tagg mu ne ko loo may taggee xamoo ma di mu ne ko xam naa la mu ne ko xawma ma tagg ma boo ma xamee tagg ma la ko yonent bi wax boo ma xamee wax ma mu jàkkaarloog mu ne ko la anta giñ naa ni yow mi
imaamu rusuli qad jaa annahum talaaqaw ko fil israa ñoom ñëpp wal kullu qad salla la anta imaamu rusuli qad jaa annahum talaaqawka fil israa wal kullu qad salla labisa siyaabal majdi wal fadli wal ulaa wa fika min al-axlaaqi maa a'jaza al-kulla laqita min al-a'daa'i maa dallanaa ma'an alaa annaka laysu alladii xisbahum fallaa liman jaa yabghi minka naylan ma'a al-hudaa ataaya basiirin tadfahu al-faqra wal-mahlaa. te xasida googu li ci yéeme mooy Sëñ Tuubaa nee na njariñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy jàng muqaddimaat ba yegg ci baytu yabbu sumtidaahi jumlatan xaasaha nabi min an nafi wa huwa al bahru sul jalbi wa nafi mu ne taxaw leen. xasida yi léeg-léeg moom mooy firil boppam dañuy jàng ba yàgg mu ne taxaw leen ñu taxaw mu ne xam ngeen bayit woowu lan lay firi mag ñëpp maase kenn du xam dara ndax ñoom ay intellectuel lañu woon mag ñi dañoo yeewu woon. yeewu nag mooy boo toogee Sëñ Tuubaa lu mu la laaj nga ni xaw ma ko ndax loo ne ko xam naa ko mën naa noppi te loo ne ko xamoo ko bu la cay wax boo ko xamoon it mu wax la ci loo xamutoon moom. ndax Sëñ Tuubaa buy waxi wax du jëmmi yow yaay neexum xel mën a dégg wax ji ci boppam lay jox ndigal ngir mu mën a tàbbi ci yow da ngeen wax ji buy waxi wax du sa neexum xel mooy capté wax ji waaye wax ji lay ndox ndigal ne ko tàbbil ci diw. bi yëgsee ci bayit woowu mu ne taxaw leen ñu ne teg mun leen njariñu yonent bi day fukk la juróom-ñeent yi benn bi dong lañ wàcce ci àddina séddale ko mbindeef yëpp yahuud yi ak nasaraan yi ñoo ci ëppale ba beew juróom-ñeent yi ci des yëpp ma ngi ca waggam ya xoola fi ne xéewal yi àddina yëpp benn lañ jël ci njariñu yonent bi juróom-ñeent yëpp ma ngi ca waggam daal ni xam ngeen lu ko fa mën a jëlee ñu teg mu ne bu ñuy jàng sama xasida yi njariñul yonent bi day rotototi mel ni déem gu ñor ba nga xam ni boo ko gësamee mu tabbi boo ko gësamul mu tabbi ponkal ma gën a amum lef jàpp ca kaw di ko gësam na muy rotototee bu ñuy jàng sama xasida yi noonu la njariñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sottee kon murit foofu la ñuy tëjee na ngeen gën a góorgóorluwaat ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi yii ñu wax yëpp nag c'est faux maa leen ko wax billaahi gars yi dañu nappaate yàlla moom ku ci bëgg a xam lu wér ñam ci lu wér da ngay jàng xasida yii léeg-léeg sax nit ñi yaakaar ne damaa fii rek ay damaa kook booy soññee naan yam leen ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi ñu yaakaar ne maanaam yeneen gars yi li ñu yor da nga ko yéenewut déedéet du loolu damaa xam ne da ngeen di sonn njariñ laa ngi ci si xasida yi Sëñ Tuubaa yi ñun leenu yàllay jox Sëñ Tuubaa léegi nag gis naa jàngkat yi am nañ luñ xewal di dem ci baas yi di ko neexale nit ñi di jàng ay xasida yu dul xasida yi sëñ beeg bàyyi fi air yoon wi du jeex baas boo dem kay bu dee ay jullit dong nga fa nekk xasida yi Sëñ Tuubaa waru leen a déranger eeri yoon wi waru leen a déranger yow foo dem wan leen ni man ab murit laa jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi jàng eeri Sëñ Tuubaa yi boo demee ba yëg ni ñii boo leen ko jàngalee du leen neex nga bañ leen a jàngalati waaye bëgg a xew tax na foo dem nga ni naa jàng la ñuy jàng nit moom mënoo ne fépp bi ci toppit mooy lu soof am na ci moom lu soof loo xam ni maanaam baas boo maanaam foo romb jàngkat boo xam ni foo romb seen baas sarax ngénte dëj nga dikk rek mbooloo toog di waxtaan nga tàmbulee jàng ndëndum buur la kenn du ko tëggal baa doo la xasida yi du lu ñuy wër di ko yalwaane nii ci ay mbedd man barki dem rek Ndakaaru dem naa fa sarax soo xam ni nit ñaa ngay waxtaan ca baas ba mais nit ñi taxaw fa si yéene leen a forcer njàng mi sëñ bi lu toll ni xasida yi Sëñ Tuubaa ku yàlla terale mu nekk ci yow war nga koy jàng fuñ ko soxlaa di ko jànge fuñ ko teewloo di ko jànge fuñ koy yëge waaye nag yu soof yi ay bës ak ay xew ak luy xew fii ba fi Sëñ Tuubaa xewee ba léegi kuy xewati ci biir xewuk sëñ bi ngay xew kenn du fi xewaat sa xewuk bopp kuñ fiy wër di la karaka nuyoo ko màggal nga yaakaar ni yow la bu sëñ bi roccee lim def ci yow kenn dut la romb ba xool la Sëñ Tuubaa dama leen di wax dara de booy jàng xasida wala nga koy waxtaanee ak leeram dong lay jël tàbbal ko ci sa jëmm leer googu la nit ñi di bëgg de du sa jëmm ji yow doo kenn leer googu la murit ji di xeeñtu boo gisee sa bopp sëñ bi rocce ak leeram nga doonaan ka nga doonaan ñëpp génn ci yow waaye wax dëgg la ñàkk fay daag waaye di ak ñàkk bopp moom mi ngi tàmbulee ci doonu murit di jéem a man mokkal la ne mel ne mbind mu dul mbindum sëñ bi sax taluma ko man
yaa ngi mel ni ku yor sa tool di ca bay dem fekk keneen kuy bay ci ab toolam nga yor sa gog bu yor sa waar wéer sa gog fële naan ko al ma bay la sa tool bi. tool bi ñuy bay nag mooy xasida Sëñ Tuubaa bay yi du jeex heure yi du jeex bis set nga gis xasida gu bees te bis bu set muy gën a neex kon nañ tënku ci biir xasida Sëñ Tuubaa ak mbind mi. beneen bi ci toppit mooy damaa ñor fu ma wax danaa ko fa wax mooy fonk njabootug Sëñ Tuubaa gi. fonk njabootug Sëñ Tuubaa gi moom day farata pire ci nun taalibe Sëñ Tuubaa yi. sëñ bi waaw yéen ku ci doon tukki dem ba ci ab dëkk ku ci doon tukki dem ba ci ab dëkk nga réer nekk ci àll xamoo foo jëm génn kenn kar la ca digg àll ba ne la da ngaa réer nga ni ko waaw mu jàpp ci sa loxo yóbbu la ba ci biir këram wutal la néeg ca biir kër ga jox la nga lekk ba suur mu jox la nga naan ba màndi jox la lal jox la lépp kooku sëñ bi yaakaar naa bu borom kër googee boo amee ak njaboot nuñ mën a mel nga war a jël teraanga jëleen seen baay teraloon jéem koo jëflanteeg njaboot gii mooy sëñ Tuubaa ak Tuubaa Touba kenn dëkku fi ne Touba mooy ko loo xam ne sëñ Touba buñ ko doon séddale nii sëñ Touba du ko partagé kenn dëkk bii kenn amu fi dara sëñ bee moom lépp dinaa la nettali tuuti ci bi fi sëñ Touba di ñëw nga xam lu mu fekk sëñ bi sëñ Touba bi muy gis Touba dañoo tabaski ama hël sa sin atum junni ak ñetti téeméer ak juróom tabaski googu dañ ko tabaski ba mu am juróomi fan sëñ bi dugg àll bi am na fukki fan ak juróom yoo xam ne kenn xamul ci lu mu ne te daawul daana génn nii rek ñaari fan ñu gis ko waaye boobu fukki fan ak juróom la am te boobu àll bi ay gaynde moo fi nekk ak i rab ak i till ku génn dañ lay jëfandikoo bañ tiit ci sëñ Tuubaa ñëpp jaaxle ñu sooguwut fukki nit ak juróom lañ tànn fukki nit ak juróom yi sëñ Mamar Jalla Yaabe ci la bokk sëñ kuñ naan sëñ Coon Ka sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye sëñ xewar sëñ Ahmadou Mokhtar Diang sëñ Mayacine Oumy Mbaye sëñ Makhtar Penda Diang sëñ Daam Abdourahmane Lo ku ñu naan sëñ Mamar Bousso sëñ Massamba Bousso sëñ Ibrahima Dieye ñooñu bañ mat fukki nit ak juróom ñoo ngàndaayu dugg àll bi di wër sëñ Touba biñ dikkee ba fii toll ci déegub mbal lañ teseeg benn tukkulóoru boo xam ne mi ngi dëkkoon fii ci Mbàkke Bawol ñu koy wax buubu jam muy rëbbu ñu laaj ko mun leen bi may rëbb ba tolloog garab gële muy mbépp gii di nga xam ne mooy jumaa ji tey séenoon naa fa luy niroog nit loolu la leen wax luy niru nit parce que booba li nga ciy déggee mooy jàpp na ni foofa moom nit du fa nekk mukk tarab yi jëfandikoo wuñ ko ànd ak ñoom ba fekk fi sëñ Tuubaa toog mun leen ma nga nee daal di wëlbati ko waat moom nag dafa am xëy ba ilaahiya bu nekk ci boom kenn ñi mu koo song sëñ Tuubaa nii kenn du ko gis di ko song mag ñi liñ koy xam-xam li ñuy nekk moom ci Daaru Salaam biñ ko séenee kenn ñi wuta yegg si ñëpp dañoo àgg suuf même bu doon gaynde sax bu dawee ba jub sëñ bi day àgg suuf noonu la ko yàlla def ñu àgg suuf ba sëñ bi ne leen bismillah soxna yi waaw nee na soxna yi nee nañ sañ sa yi rafet na yàlla na ràpp ak jàmm nee nañ yàlla ngeen gudd fan yéen ñi ci amul wujj yàlla bu ngeen ko am nee na ngeen noppi ok dégg nga bi sëñ bi yegsee mag ñi jub ko toog loolu it mooy ak murit léegi ñun da ngay gis bu sëñ Muntaxa di génn li ñuy problème bi njëkk am mooy déglu leen xale yi déglu leen kii di yuuxu fee kii di telli fee te mag ñi moom bu sëñ mag musaan ne tëll ñëpp ay àgg suuf sëñ Tuubaa bu musaan tëll ku mu fekk nga taxaw da ngay toog ku mu fekk nga toog da ngay sëgg ñoom niñ daan jataayoo ak sëñ Tuubaa mooy kenn ku ne bu sëñ bi génnee sa sikkim bii ci suuf si nga koy teg kenn du siggi xool ko ñu boof ba sëñ bi ne leen yegg si leen ñu yegg si nuyoo sëñ bi ree ne leen barab bii laa doon wër nañ ma fi defaral kër li lay xamal ni booba mbooloo mi bëreegul lool mooy kër gi tàmbali nañ ko muharram ba saxbaan mu soog a yegg biñ ko tàmbalee muharram di ko defar ba ca Ashura ci la comme bis boobu kooruk sunna la sëñ bi yable Daaru Salaam ne dem wuti préparé lu ñu defaree ndogu gan nga demoon bi mu delsee moo ko ne ko Cheikh soxna Aminta Lo am na gan muy Cheikh Mamadou Moustapha nee nañ fa ba rajab bi rajab dikkee gan nga demoon wutiwaat ka demoon wutiwaat ndogu moo dikkaat ne ko Cheikh Mamadou Fadal feeñ na fa
sëñ Touba nekk foofu ci àll boobu moom dong ak yàlla. kon Touba du dëkk boo xam ne sëñ Touba daf koo sanc moom li muy wax ne Daaru Salaam mook Touba sancu ma ko ngir sama di dabu sama dëkki maam mel ni man mii ma jugoon dem kàbbu naan fa la sama maam juge woon ci sanc naa dem sanc fa dara déedéet sëñ bi mel na maama mus fee dëkk. nee na sancu ma ko ngir bay sancu ma ko ngir sàmm dama koo sanc ngir jëmmu yàlla taw wéetal yàlla ak àggale gaañ ca yàlla. kon sëñ Touba bi ñëw Touba fekku fi dara nag fekku fi kenn fekk ko fi mu metti lool mu toog fi di muñ ba tey jii Touba toll ni mu toll. kenn ku nekk di funki nag jàpp ni budul woon ak yow Touba du doon Touba budul koon nag kenn Touba dara mënu koo tee doon Touba ndax sëñ Touba ba muy sanc Touba di fi ne moom dong jàpp woon ni mbooloo mu toll nii dina ko fekk kon na murit yeewu yëpp yeewu ci ne Touba genn kër la. Touba du dëkk ab kër la kër gi mooy fii jumaa ji nekk foofu moo yaatu tey ba agsi fii nu nekk moo yaatu ba jub Mbàkke moo yaatu ba jub feneen waaye Touba genn kër la genn kër nag borom kër ga moom kër ga mooy sëñ Touba mooy borom Touba. kon lim bëgg ci dëkk bi mooy am gis naa fan yi ku ne di coow Baay Faal yi lii Baay Faal yi laa Baay Faal yi moom ci bànneex la bu rëy lañ nekk ndax ñoom fuñ bóof benn baat lañ fay xaar mooy ndigalul sëñ Touba bu sëñ bi xasee ba joxe ndigal kenn mënta tee ñu jëfe ko te coow ak ku mën a nekk ci sa ginnaaw te coow li muy bari ñu ci bari ñu ngi coow sët sëñ Touba yi rek nii damay wax ni lii yàllaa fi dàq dogal waaye yàlla moom du dogal lii ma lay bëgg a wax du ko defagu ko du ko def ñu bari nag jàpp nañ loolu lañ bëgg mu am du am buñ sañoon buñ nee Cheikh Ahmadou Mbacké wala sëñ Bassirou nangam dañuy xëy suba nekk ci marché bi ñii yori fas li yor fas di baax li yori place di baax ñi li sëfoor di do baax wërsëgu njabootug sëñ Touba yàlla jaarale wu ko ci ñooñu képp koo xam ne loolu nga bëgg ñu def ko pour soog a dund teel li nga yor ñuy dund. taalibe yëpp buñ xëyoon tëju ci seeni kër ne dootuñ siyaare ci benn sëriñ ci bu boobaa lay gën a neex ci sëriñ si ndax sëriñ bi dootul jox benn taalibe naan ko yóbbul ma si sëriñ moom mooy ñëwal boppam ne la dépense baa ngi nii. te looloo dàq fuuf yéen gaa yi sax yéen a tee sëñ Touba di ñëw ci seen kër yi. léeg-léeg nga dégg kuy coow dañoo war a bàyyi kay léeg-léeg nga dégg kuy coow naan sëriñ si léegi xaalis yi ñu yor dañ koy jënde ay oto ak nangam ak nangam te moom at ba at màggal ba màggal lay siyaaree sëriñam 1000 francs yow même sëñ bi buy jëndee xaalis oto booy jëndee oto jëndewu ko sa xaalis yow. beneen bi ci toppoon mooy bu leen fàtte ni sëñ Touba bi mu nekk ci këram gii ci njaarim booba la xewoon dañ koo defar senge ko bardaasi ko ba mu daj. tal boobu moom dong moo ko mën a am bu leen fàtte ni it lu ko sooboon mën na ko am la mu ñoon ngir yàlla lépp lu waay mës a buñ ngir yàlla suñu borom doon la ko fay sa njaboot mënuñoo fexe ba sëriñ si duñ tabax kër yu rafet buñ ko bëggee buñ ko bëggut fi ne sëriñ bu ci bëggoon néegum ñax sax dañ la liggéeyal néegum ñax boo xam ne benn dong lay doon yaa koy am néeg yi ñu climatisé mu sedd guy ñu naan sëriñ si climatisé loolu sëñ Tuubaa ko ñaanoon yaa man kafaanil xarra bil afiya yi yow yàlla yaa ma fegal aw tàngoor ci mbaar yu sedd muy sun mbaar yi ñuy climatisé bi ci toppit mooy dañ leen di influencer nekk ci TikTok yi leen influence naan sëriñ si waaw melatuñ ni sëñ Touba ñun waruñoo am sëriñ bu mel ni sëñ Touba ndax meluñu ne Cheikh Ibra Fall meluñu ne sëñ Massamba Diop Sam ñooñu ñoo war a am sëriñ bu mel ni sëñ bi ñun buñ normal rek sëriñ si normal waaye ñun ñoo normal agut il faut ñu normal ba pare wax dëgg yàlla gis naa nit ñoo xam ne yirif leen jërul def effort yirif leen jërul dolli ñaari rakkaa sax mbaa ñaari périb kurus yow jaamoo yàlla julli woo defoo dara amul lenn lu yàlla y digle looy def amul luy tere looy bàyyi yow yilif la laa jar fanaanee julli ba nga naan sëñ bi na fanaanee julli nañ dekkal suñ pësteef yi ak taalibe duñ ko dégloo ci internet de ku dem ba jaaxle xamatul fu mu jëm naan leen ñi ngeen di topp dañ leen di tardeel ñun buñ doon tardé bu tey heure bi tardé wu sun màggalu Tuubaa gi bu jub see kenn ku nekk ubbi sa gémmiñ fi may daaneele mooy jumaa ji sëñ Muntaxa woote di ko yeesalaat na ci murit bu nekk jëf jumaa ji ay wax taxawulu sëñ Fallu bi mu koy taxawal fi le 7 juin 1963 mu koy tijji bu doon waxi kese ak yuuxuy kese jumaa ji du taxaw de jumaa ji moom jëfa koy taxaw fu ñuy jëf soxlaa jëf nag kenn du fa andi ay wax li tax ma ciy kàkkandu fan yëpp maa ngi koy wax ci télé ak rajo yi damay bañ ngeen dégg génn fii gis ñi yuuxu naan waa jumaa ji xam nga Touba wàllu assainissement bi wàllu marché bi dañoo war def lii defuñu li ngeen wax yéen jumaa ji la ñuy defaruñu assainissement nañ tawte
li sëñ bi bëgg la ñuy def soxlawuñ ci seen xalaat. ku leen mën a wax ci àddina lu dul te it sëñ Muntaxa wax naa ko ci télé bi barki dem yeesalut jumaa ji jëmmi jumaa ji rek àddina moo ràpp moom lay yeesal te àddina ci sëñ Tuubaa la yeese. li ma la wax ku xam dara ci yàlla xam ne li ma wax dëgg la. Sénégal ay jafe-jafe la ñuy jàmbat ak coono bu jumaay sëñ Tuubaa ji yeesee lépp jeex xanaa xamoo sénégalais yi sax ñoo am intérêt ci dajale alal ne ko sëñ bi yeesalal jumaa ji 3 mois bu ko yeesaloon ci 3 mois suba jafe-jafe yi jeex. kon murit bu ne na nga fexe jël sa addiyee yóbbu ko ka dox ci sa diggante ak sëñ Tuubaa te baagee nee ko lii Mbàkke dama ko indi ngir ñu defal ma ko ci jumaa ji sëñ bi di yeesal. waaye billaay ku fi dof-doflu maanaam ñu yeesal jumaa ji te defoo ci dara nga dem ba nekk paa toog say sët wër leen nga naan leen ba ñuy yeesal jumaa ci lañ la fekkoon ñu naan la maam loo ci joxoon nga naan dara dañ lay duma. tabari nañ paa yu fi jumaa ji fekkoon te defuñ ci dara de te boobu ay gone lañ woon nekkuñu woon ay paa kon nañ góorgóorlu ba def ci dara. jumaa ji moo jar miraasu moo jar taxawal sab sànce moo jar jaay say kër moo jar jaay lépp def ko ci ba sëñ bi amuk bëggam su bu noppee sumbaat leneen ñu ànd ko ak moom ci àddina musu leen a gis ci kaw suuf Sénégal gii ba mu dee Sénégal ba léegi yéen ñi jàng tubaab ak ñeen ñëpp université bu toll nii ñu tabax ko mu def 37 milliards ci diir bi ñu ko tabax fu ngeen ko mës a dégg ci kaw suuf te état tabaxu ko. boo dikkee fii fi Mbàkke stade ba fañ daan fowee innal xasanaat yudhibna sayyiaati li bonoon lépp sëñ Tuubaa def na ko muy lu baax ñu toj ko def fa daara ju toll ne la ca dem ëpp na milliard Baay Faal yii ñuy xebet ci diine ñoom ñoo defar daara jooja. moo tax Baay Faal yi ñu yaakaar ni duñ juleeg ñu yor ñu ne àjjana ak sawara ku leen njëkk àjjana rek da nga leen a njëkk a dee moom loo gaaw dugg da nga leen fa fekk ñuy sikar moom. université bii tey ay boroomi xam-xam nar fay génne ki ko miire sëñ Amdi Xari Fall ab Baay Faal la moom li ci gën a garaaw mooy doonul sax ku ñuy gis lu bari moom warut defut dara lim am lépp da koy jox sëñ Tuubaa. tey léeg-léeg nga gis ku mel ni sëñ Fallou Fall sëñ Moustapha Mbar ak yeneen kilifa yi Baay Faal da nga ci gis kilifa Baay Faal gu mag goo xam ne oto bu baax sax mënu ko am te ay milliards mooy jaar ci loxoom loola da koo jërul mu jël ko jébbalaat ko sëriñ Tuubaa. kon foofu la kon gone yi nekk ci dëkk bi nañ jéem a góorgóorluwaat ci war may dëkk bi te xam ni dëkk bii munu leen a coow ba sëñ bi nangu ko ci loxoy Baay Faal yi munu leen a coow ba Baay Faal yi delloo sëñ bi dëkk bi ñaar yi benn du ci am te ñaar yi bu ci benn amul sëñ bi li mu bëgg dana ko am. Sénégal nag li may wax rek maa ko wax coono yi moom ak sëñ Muntaxa rek a leen dal diggante 2020 léegi liñ ko fi teg liñ ko fi wax lu ne ñu wax ko te moom du kudul hada alladi yaarifu sen qaala mawqifuhu wa saabu yaarifuhu fi lxusri wal yusri raxsu tariqati xaamiha wa mursidiha bisrul muridina ramsul ilmi wal fikari. kon nañ góorgóorlu ci wormaal dëkk bi wormaal njabootu sëñ Tuubaa gi gën leen a fonk jox leen cër loolu moo nu yéege nun loolu mooy sunu yéeg. góorgóorluwaat ci xasida yi góorgóorluwaat ci kennuk sëñ Tuubaa gi te it ñu xam ni màggal gi yegg si na ba noppi en sëñ Kennal màggaluk Tuubaa gi 18 safar laay wax de egg si na ba noppi bu fekkee ne bis moom du tuuti borom lay nirool moom màggal gi yegg si na ba noppi. démb damay waxtaan ak sëñ Abul Baraka moom sëñ Basiru démb ñoo añandoo mu wax ma bayit woo xam ci wakkaanaa xan murid yu bari seetluñ ko woon muy akramtani ikraama man maa saa faal mu ne bayit woowu maanaam liñ ci seetlul mooy sëñ Tuubaa dañu yàlla teral na ma kem ni mu toll maanaam ni yàlla toll rek la teralee sëñ Tuubaa te loolu ñu ngi koy jàng te seetluñ ko akramtani ni kem ni yàlla toll rek la ko terale ma ni ko man mii seetlu naa ci jës bu bayit woo xam daa mel ni ñu koy romb bari na waaye anta sabili wal anis lii xudduta faaixal maqis yàlla woomatal na ma alxuraan indil na ma lu kawe xiyaas sëñ bi mbiram loo xiyaas doo ko jot kon in lii xudduta faaixal maqis ak bi ka saaltu maliki kaw ni yee nuura saliki wa zanji sa binnaasik maanaam ki sóobu leer gu yoonu yàlla sëñ bi nee na may lamp bi koy leeral ki sóobu ba egg nag li koy bijji ki koy bijji mu war a yegg gën a sóobu ci borom mooy man bi man jala wal mubhami mooy ki ko xam sëñ bee ko yeggale ki ko xamul sëñ bee ko yeggale moo tax 2025 bii sëñ bi maa ngi nit ñi danañ am problème de 2025 bii bi problème mu ma fas yéene engagé ñëpp nag forcé leen sëñ Tuubaa
waxtaan par force kum neex di ko dégg kum naqari di ko dégg samp rek fas yéene waxtaane sëñ bi 2005 bi damaa toogoon nii pause gars yi di dof doflu yaakaar ne damaa wàcc musuma wàcc dama doon jàngataat terrain bi waaye maa ngi waat ci terrain bi léegi waxtaane sëñ Tuubaa 2005 samp del si waat naa ci yëf yi waaw waxoon naa ko sëñ Jili mii tey dama lay wax dara li ma ci boole sax ren mooy yiñ naan biirum néeg laak waxtaani sàlla lu ci waay di wax ci sëñ bi te bañ mu siiw bu mu ko dégg moom man xaw ma waxtaanu sàll loo ma wax sëñ bi dinaa ko nettali murid yi moom ak lu mu rëy lu waay am ci sëñ bi lu ñu war a wax te it sa koste yëggagul ci wax ko wax yónnee ma ko vocal danaa ko wax waaw ndax fii dara luñ fii nëbb amut sëñ Tuubaa morom rek lay signifié asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.